ويبديكي تربية يلا ننغونا كو صبو سكليف وينغول ندفكو خريط نياري أفر ليون خوا دين دي تبوكو نو صبو سكليف بولي كي دفكو خريط manul nek inni law kuntum muttakhidan khalilan lattakhadtu aba bakr khalilan walakin suhbatun wa ikhwan wa lolu rek la wa bu ko defé kon nak lune nga diko jele ci source ba dafa am solo gis nga ñi sonu ci jamono yépp li len sonal moy bayyi wuñu cër bi joggé famu wëra joggé ñew ci ñoom nit ñi ñoko yëkëti jox leen pour chantage leen te baat bi ma wax biik ci ni aada bu le solele mbubu benn mbub ma xat la lool ba mu ëpp le lool te mbub ma xat la sax moy tane ni mbub mu upp do dox dox bu normal ndax yi bubu ngay def ni bañ mu tekkatal la nga faf balaye walé salté yewon te yon ba yeb lolou moy ñu jox le cër bu la upp On peut te donner le khilafa sans pour autant être un calife. Lu jara set la ñu jox le khilafa ta nekulo khalifa. Parce que ci yoon li ñuy wax on est chef, on ne le devient pas. Am na ñoo xamni sen khilafa mo len fekk ci. Mais jamais ñom duñu dem di fekki sen khilafa parce que retard lay don ci ñom moy li gor gui waxon bi nit ñi saw bi fi gor gui serigne babakar joggé mune len don na ko juroom ñaari at mu soffé joggé kon nak wa hakata قد ألفت هدى الخليفة قبل كوني جنينا لودك أما نيو خامني فا نيو خامنتي دو في ها متاخ رك سما مبوك ما منصور سار داف دما دان واخ نيما لو امي وول في تفك فلي لا امي كوكو بغا لجينتي في دا سون واو